Salam alaikum, amis téléspectateurs de la CNTV. Alors, nous sommes venus à temps, nous sommes venus à cette émission au salon. Alors, comme nous avons fait 15 jours, nous avons fait une émission au salon. Daring Mofidia, nous avons fait une émission au salon. Nous avons fait un grand yof, qui nous fait cette émission à Awacham. Awacham, moi, j'ai rentré au salon, sauf pour Serigne Baba Kersi. Alors, nous sommes venus à Awanak, Daring Indi Lulbestak, Darkoy Dipelan, Dalila. Dalila, c'est un nouveau produit. Daring Gene pour Digen, nous avons fait des affaires, nous avons fait des affaires, nous avons fait comme nous avons fait ça à Boudiotan, Daring Moulin Demsan, quoi faire, ñu dem da sa darling ndax buñu doon génné défar ba mu jaar yon té coiffeuse suñ ko ligéyat kon du doon dara mais ma sha Allah ñom ñaan ñep kenn wuñ ci dem bay sa morom kon té dañ daali wo Awacha mu daali ñew wax ñu lan la nam ci Dalila bi ndax mo ci nara fasiyene ñëkë ligéy bu ko défé ñi ak yeneen produit yi nga xamné mi ngi ci biir carton bi Awacha lo nek ça va alhamdoulillah nam na len ma ngi ci jaam alhamdoulillah alors awa ñi fi nga xamné moy grand yof fi fan la exactement ci grand yof fi tali monument bi en face arrêt campénal bi face arrêt campénal bi ci awol dama la daari jox li nga xamantene moy sa sachet darling daali indi lu bes tak produit bi nga ci ñëk liggéey genn ko mi ngi tuddu dalila waaw dalila bi dafa rafet sa bi la darling mu jey genné dana ci def lu rafet inshallah ak wa darling xam nga ñom sénégal fage yépp dafa rafet bo ci def da nga yaakaane bi mo dak kon buñu paré ci dalila bi da ngay daali genné benen bi mu genné nak moy rosa bi moy rosa bi xam nga bi mom mi ngi tukal aduna bi rafet na trop vraiment fassiyé nako defa sama manikuna yi ñaawul yi nek ci biir rek defar bam baax leg buñu joggé ci rosa bi bi moy bella waaw bi moy bella xam nga bella bi mom fatima loko tek day rafet riana loko tek point loko tek mu rafet daf melni yo bella bi nga tek ni waaw gis nga man darling ci lay yëngu fatima ci ngay dox ci darling ci lay dox darling rek zena nak gis nga li ni c'est un produit fini darling yépp sax c'est un produit yépp paré na da ngay ñëw rek tek do dugu casque do xamna lu daan ci gëna ñëw après ci plateau fin bi wa inshallah xam nga zena bi rafet na rafet go xamni mën nga ko tek ben tek mais mën na ñëwé trois façons bu la nexé nga def ko tout derrière nu la neex dal darling dal buñu génné rek gis nga nga yaakaane bi mo dak neexlu ba neexul mais darling dal moy bomb vraiment neexlu ba neexul way darling moy bomb mom dina ko gëna inshallah dal di wone darling moy bomb dal di jël produit yi nga xamne indi nañ ko ko tay mu da ci def coiffure yu amul fenn coiffure yu jaar yon ma sha Allah lañu dal di dugg dal di fekk suñu ay mannequin bayil ko ak ñom mu dal ko defal ba mu jaar yon man jo don rendez-vous juste après les coiffures bu ko defé ñaar leen won coiffure yi ngeen xol Awacham nakal def ci produit darling ko rendez-vous ci kanam lay doon juste après les coiffures ñaar di gisse def suñu waxtaan comme d'habitude à tout à l'heure
deuxième partie émission di rappeler juste que patay ñi nga xam ñi ngi suñu seen émission mi nga xamné moy au salon di génné les plus best ci walu coiffure du matay di ko wax alors tay nañu ñëwone fi nga xamné moy grand yoff ki dalalon di awacham ñu fexi won ko fi nga xamné moy salon sop serigne babacar si mu jëfër man kay bañu daari jaar yoon amul ben coupure juru ben temps lepp grâce à produit yi nga xamantene moy produit mesh darling dañ koy bay mu daari yessalat nuyo bu ko bo défé buñu paré ñu wo suñu ay mannequin ku ci rek ñu xol liñ ko défal awa waaw fatima bala ma wax dara ma ngi sante yalla bu baax jullu ci yonenti bi du nuyo kep ko may sétan nak ma ngi lay nuyo d'accord ya ñu ñep ñu lay sétan ñu ñew fi tay daal di passer journée bu neex machallah indi la suñu ay mannequin indi la suñu ay produits nga défar yépp ba mu jaar yoon nak nga gisé coiffure ndax jël na temps wala jëlul temps ndax gis na coiffure bu ci nek défo ci sax 30 minutes yépp grâce à darling wa fatima xam nga darling daf ñoo défaral lépp sen greffage wax dëgg yalla machallah jëlul brochine hein jëlul féré jëlul temps tamit parce que tamit kene amatul temps pour dem salon difa yag d'accord ay ci aw légui ñu yaa di ñëw ci mannequin bi nga jëk défaral muy maman maman yaang ko tégal li nga xamné moy greffage bella li tégg dina nang nga ko défé Rihanna la wala red côté wa maang ko défal Rihanna rek sama mannequin bu ñaawal bi défé ko xëjël ko plaqueel ko ci benn côté bi défra ko bam ba xam nga mom dafa neex défar machallah wa génné sama affaire xam nga daalin mèche bi greffage bi dafa neex defar noko def mu dem tek bi ni mako gisse neex na ci tangay bi neex na ci tangay bi ak corté bi di ñew lajul brochine lajul fer lajul dara do dugu casque ay ci ñu daal juugé ci nga xamantene moy maman nga defron ko greffage bella dañu daal di ñew ci nga xamantene moy naya nak yaang ko tégal greffage Zena alors comme ni mako waxi tam diko waxi han Zena nak c'est un produit fini neex na ci tangay neex na ci sedday dang ko daal jël tek ko tek bi la neex tay bu ma loolon laacé tay awa ban tek nga tégal naya ci Zena bi lan nga may wax waaw Zena bi Fatima ma ngi ko tégal rédé côté point dal ko defal fantaisie defal ko bam ba xam Zena dafa neex tek te mën nga ko tek bu la neex mën nga ko tek sa lexeul mën nga ko tek mirey mën nga tek rajo tek bo sentir dal mën nga ko ci tek te mom ni nga ko tegalé ni bu démé bu ko neexé bu démé bu ko bëggé changer daf koy changer daf ko défé ko nim ko neexé waaw bu ko neexé mën nako def rédé milier bu ko neexé tamit mën nako selax yépp mu dem ci ginnaw d'accord ñu digat juggé ci Naya kon dañu daal di jall ci Thiaba Thiaba yaang ko defal li nga xamantene moy Rosa mi ngi non ñu leen di wan li lan la tuddu tout derrière wala selax wa tek bi moy selax non wa bi moy selax rajou ni xam nga instant bi dafa tang ñu ngi ci été tamit ma def ko selax rek dafa ko rajou bu rafet dafa ko tour dire nga xam sa kanam day genn nga xam duko sonal bu ko xam duko sonal ak tangay bi wa d'accord mom nga defar ki nga xamantene moy Thiaba dañ daal di ñew ci nga xamantene moy Louise mami alors Louise mami nak yang ko tegalal greffage bi nga xamne wala wa dalin mu jé genné muy Dalila bo gisé Dalila bi tay ya ci ñëk liggéey comme coiffeuse bo ñu mu don wax lan la mën tay nan la noyay bi mel naka la produit bi mel lan nga ñuy wax ci Dalila bi waaw Dalila bi neex na liggéeye mën na coiffé cérémonie mën na chignon nga ko ci kaw mën na xarit ak bu nekk daal mën na rédé milier rédé côté Rihanna tek boo ci sentir rek mën nga ko ci def ndax c'est un produit fini waaw gis ngeen dafa bouclé boppam ba pare parce que dafa bouclé boppam ba pare daal defal nañu lépp d'accord yéen nga tegal ko ci nga xamantene mooy Louise mam yaa ngi ko tegal li ban ray la ray invisible la maa ngi ko tegal ray invisible bu rafet gis nga ni mu ko jàppee nii d'accord nga tegal ko naka nga gisee produit bi awa produit bi daalin daal dama naan daalin machallah ñëpp la fi nekkal vraiment parce que daalin yomb nañu liggéey bi vraiment parce que laajul fer laajul brochine la nga ñëw def sa liggéey daf ñoo yombal tamit suñu fayu courant tamit xam nga courant xam nga casque day jël courant te loolu yëpp daalin daf ñu ko yombalal da nga ñëw def sa liggéey normal client bi jog dem yoonam da ngay ñëw daal def sa liggéey normal client bi jog dem yoonam ndax kenn amatul temps di toog ci biir salon yi difa jël diir bu yàgg comme ni mu ko waxee ah alors coupure courant yi ku nekk xam ne bëri na ak produit daal lañu da ngay jël daal di teg machallah même pas 30 minutes nga defal sa bopp ba mu bien alors lan ngay wax ci bu doon woo ma doon wax nga woo jigéen ñi tey ndax bu ma juumul yaa ngi bokk association bi nga xam ne moo nekk grand yoff teg nga xam ne mooy Mireille jiite ko lan ngay wax jigéen ñi nga xam ne dañu ne yor salon yor bokkuñ ci association ndax su ma juumulee yor salon bokk ci association bu ko defee lépp lu darling di mën a def nga bokk ci à 100% maanaam carte de fidélité cadeau yi nga xamante ne fin d' année bu jot dañ koy séddale bokk ci darling à 100% ci émission ak lépp lan ngay wax jigéen ñooñu waaw damay wax sama mbokk coiffeuse yëpp képp koo xamante ni bii bokkul woon association darling mu dem jéem a bokk parce que tamit boo gisee lii yëpp tey jii à cause de association bi ma bokk moo ko waral Mireille jiite ko di ci profité di nuyuwaale bu baax a baax Mireille au passage kooku sax suñu xarit bu yàgg laa mooy yar depuis bi ñu tollee nii ba léegi alors dañ ko daal di jaajëfal bu baax a baax ñu fekk yoon ko fi nga xamante ne mooy grand yoff salon sopp Serigne Babacar Sy bu ma doon wax nga remercier ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan ci suba ak léegi sa clientèle sa mbokk yi lay seetaan ak téléspectateurs yi nga xam ne bëgg nañu ñëw fi nga xam ne mooy grand yoff ci salon sopp Serigne Babacar Sy ci Awacham nan la ñuy def ba egsi fii numéro de téléphone bi nga joxe ko waaw sama numéro de téléphone mooy 250 77 251 30 09 77 251
30 09. Salon mi ngi monument bi en face avec campenal bi bo ñëw fo bo ñu woyé rek dañ la jël ci salon sop Serigne Babacar ci apartissage actrice ndax da ngay def maquillage traitement lepp li nga xamné salon da koy def lan ngay def ci salon bi waaw Fatima dañuy def traitement de cheveux dañuy def tresse te greffage pose ongle pose cils lepp lo xamni jigen da ko solo ci bopam dal dañ koy def lepp lu yok taru jigen lepp lu yok taru jigen rek dañ koy def bu lolou weso ma ngi gëreum sama ñaaru wajur parce que tay ji li yépp ñaanu wajur la ma ngi gëreum sama goro sama badjon vraiment nit ko bax la mo bëggal bopam da ewa ndjay ma ngi koy gëreum bu bax daf may ñaanal dima encourager waaw di gëreum sama wa kër yépp bayuma kenn ku ci melni ñom jor binta pako ku ci melni dawda sama dom ju bax joju nga xamni fu jeesner baxé wala fu sak baxé mu yankane mako wara gadd mang koy gëreum bu bax waaw kuma limul nga xamni faté mo mel nonu ma ngi gëreum ñepp faté ma kem di gëreum wa darlin tamit voilà fofu lañuy doxé tej suñu émission way duñu tej té jaajeufu luñu ñi nga xamni ñoo doon sétane ci suba ak légui sëri biir émission au salon di jaajeufal man kay nga xamni ñoo fi nékkon ñu dal leen tégal comme ni ko waxé tous les jours hein donc darling bu doon génné dina génné ba mu rafet machallah mais kenn du ko fa ci nga xamni ñom ñi ñoko défrat ba mu jaar yoon donc ñom ñepp kenn mënu ci dem bay sa moromam mais kenn du sama man kay nga xamni sa suné ñokoy tégg bañu mën leen xol dañ leen jaajeufal bu baaxa baax mention spéciale à sama équipe bi nga xamni ñum lay andal sa suné Bakary Banora Papis Bodian Hassan Fall ak Goro sama chauffeur di leen jaajeufal bu baaxa baax donc dinañ jox rendez-vous dans 15 jours dañ wax né au salon wala won fi nga xamné moy grand yoff donc rendez-vous bi dans 15 jours comme ni ngeen ko xamé ñëwaat ci benen numéro émission au salon da def comme niñ ko défé émission au salon bu jot donc mëna nek fi Dakar mëna nek ci banlieue bi mëna nek itam ci région yi donc comme niñ ko défé émission au salon bu jot yeen coiffeuse yi nga xamné bu ngeen bok ci émission au salon woyel leen di collectionner sen ay talon darling bu ko défé man fep fu way mëna nek dina la fa fek ñu def suñu émission au salon bu toj donc rendez-vous est pris dans 15 jours inshallah d'ici là prenez soin de vous au revoir man lañ na net ñu gën ma xam ci tour mama man ma nekkon fi so ba tay ci émission au salon def produit bi nga xamantene moy Bella Bella rafet na noyna di remercier les mèches darling ak la Sen TV di waxale jigéen yi nañ dawul jëndiko ndax produit bu bax la surtout ci fête yi di ñew salut c'est Naya ma fi ñewon tay and ak wa darling nek au salon fi ci Grand Yoff ma ñewon nak tay tek sen greffage Zeina kuma gis ni ni mo chonwé rafet ciékété nga xamni kon tay Zeina mo fi jaar Salut, c'est Chabalay, ma fiñu de présenter Mèche Darling Rosa di wo sama mbokk jigen yépp di len wax ni ku bëgg melni man rafet ni man utiliser len Mèche Darling Rosa Salut, man le Louise Mami tay depuis suba ma ngi fini ci Grand Yoff gis ngeen sama coiffure bi c'est ici et nulle part ailleurs chez Darling ku bëgg melni man da nga dem wuti ko gaaw bu best tak la fi da nga ko meuna amé gis nga sama rédu milieu bu baax bi merci à Mèche Darling et à la Sen TV